réew moo xam ne ay borom xam-xam lañ fay jaar jàngale alquran jàngale sunnatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu leer ci ñoom leeral ko ci am ñoo xam ne bërki démb lañ jàng commencé jàng rek ñëw léegi ne léegi nag ñoom ñooy oo nit ñi léegi lu yàlla wax ñoom ñoo koy leeral la nit ñi yàlla li mu wàccee ci yonent bi la ko wàccee sallallahu alayhi wa sallam daf ko wàccee ci moom pour yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi dalal ko nit ñi li yonent bi bidal bu fekkee da nga koo génnee ci shariatu bi yow génnal ci shariatu bu fekkee yow sa xel rek nga bëgg a jëfandikoo ci mbir mu nekk jarul sax ngay topp benn sharia jarul ngay topp sharia parce que bu fekkee sa xel rek ngay topp fi nga war a njëkk commencé mooy lu tax yàlla yónniwul malaaka ci yow rek mu wax ak yow lu tax mu lay yónneel ab yonent dégg nga te am na lu gën a tuuti loo xam ne nii bu la ko nit waxee léegi nga dëggal ko ci maa ngi nekk te léegi ma ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy oo waa Màkka yi di leen oo ci yàllaa ma yónni muy wax joo xam ne wax ji dafa foor bu tëbee rek wax ko ñooñu duñ ko mën a dégg dafa dem ba egg ci jëbalu Safa waa Sabaha wax yi nga xam ne arab yi maanaam buñ gisee lu garaaw lu nit ñi war a moytu loolu la ñuy wax ñëpp ñëw wër ko mu ne leen dama leen di laaj léegi bu fekkoon ne dama leen a wax ne ci gannaaw doj bii parce que moom mu ngi ci kaw doj bi di gis loo xam ne ñoom gisul am na lëri xare boo xam ne dafa nekk bugg leen a song ndax da ngeen ma dëggal ñu ne ko dañ la dëggal kay ndax mos ñoo atu ci yow xel mu ne nag yàlla am Abu Lahab ne ko tabbat laka saa'iril yawmi li haadaa jama'tanaa waxi Abu Lahab yi taxumaa wax ndax Abu Lahab ba mu waxee yonent bi tontu ko waaye yàllaa tontul yonent bi ne ko tabbat yadaa Abii Lahab bàyyi na Abu Lahab lu mu kàccoor comme bàyyi la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla laaye yi muy wax yonent bi waxal qul huwa allahu ahad qul a'uudu bi rabbil falaq qul a'uudu bi rabbin naasi mu ngi jàngal yar bay jàngale yar yi ci bàyyi joo xam ne nii wut ku gëm yàlla waxul ko waxat tëb waxul xul tëbbat yadaa Abii Lahabin yàlla ci boppam rek moo tëb ne tëbbat yadaa Abii Lahabin tontu li yonent bi kon ci bàyyi joo xam ne dafa weddi yàlla pare sax di xas ki ooti jëm ci yàlla waaye ànd ak loolu yàllaa ngi jàngal yonent bi te yonent bi yàllaa ko yaral boppam muy jàngal ummatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yar bi nga xam ne nii moom lañ war a am ak moom gis nga faydu bi dara tax koo jug lu may àggale jaam yi ci jaamu yàlla bañ a bokkaale ak yàlla dara ashkuru rabban alhama al abda rushdahu asgaru itbaa'i bari'un min ashirk bàyyi ba wax ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo yënkeewal jaam bi boppam lay wax njubam ku gën a ndaw ci samay topp dañ na ci bokkaale yàlla waxul ku gën a ndaw ci mbooloo mi askanu ci man waxul loolu dafa wax ne ki gën a ndaw ci ñi ma topp ku koy topp faw nga topp ko ci nam toppeewoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que léegi nit ñi liñ tuddee taalibe mooy ku askanu rek ci mbooloo mi ñu ne taalibe Baay